mbokk yi wallahi lii dafa triste doy waar lool. lii musiba la nga ne jullit nga nee nga jullit nga waaye mënuloo jàng alquran. subhanallah subhanallah. nee na jullit la du jullit nga aha kay waaye mënuloo jàng alquran. amuloo lay ci kanamu yàlla yowmal qiyaama. lu jëm sa àdduna góorgóorlu nga ci lool, sonn ci lool. subhanallah. amaana sax dégg nga français, amaana sax dégg nga anglais, polyglotte nga, mën nga wax làkk yu bari, waaye sa diine moom yitteelu la. yaa ngi daw ginnaaw àdduna ba xëy rek ne këlëb jeex na ñu yóbbu la ci bàmmeel yi. alhaakumu takaathur xatta zurtumul maqaabir kalla sawfa taalamuun. fàttalikul bés boobu. naam. ida zulzilat al ardu zilzaalaha wa axrajat al ardu athqaalaha wa qaala al insaanu maa laha yawma idin tuxaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awxaa laha yawma idin yasduru nnaasu ashtaatan li yuraw acmaalahum faman yacmal mithqaala darratin xayran yara wa man yacmal mithqaala darratin charran yara. lu mu tuuti ci lu baax di nga ko gis te nag amuloo lay. yàlla daf ñoo jox alxuraan ne nañu jàng aay bu njëkk a wàcc iqra jàngal. ku jàngul fii di nga jàngi fële te boo jàngee fële perte nga. dañ lay jox sa téere fële ne la jàngal sa téere. fa lay nit ki di xoolee téereem naan maa li haada al kitaab. ñu ne ko iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. ndax nit ki day ubbi ne maa li haada al kitaab laa yugaadiru saghiratan wala kabiratan illa axsaaha wa wajadu ma amilu xaadira wala yazlim rabbuka ahada. allahu akbar. informaticien la, sonn na ci loolu ba doon na ko. subhanallah. professeur d'anglais la, sonn na ci lool. subhanallah. ingénieur la, sonn na ci lool. allah. avocat la, sonn na ci lool. waaye téere bi alquranul karim bi nga xam ne ñu ngi la ko wàcceel bésu laylatul qadr, jox la ko mu nekk sa leer, jox la ko mu nekk yërmande, jox la ko mu nekk loo xamante ni moom mooy sa yoon bu la yóbbu aljanna. mënuloo jàng alquran. da ngay gis waajur buy taxaw ne man de mënuma jàng alquran. subhanallah. du lay. responsable buy taxaw naka nga mën a nekkee père de famille, mère de famille, responsable, mënuloo ubbi alquran. say doom, say njaboot duñ la gis ngay ubbi alquran. fàttalikul guddi gu njëkk sa bàmmeel, fàttalikul bés penc, fàttalikul aljanna ak safara. la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.